nee ñu nag fi ñu ko yéegal si ulul azmi mooy fi nga xamee ne Firawna topp na ko ci bi ñu xonqalee buntu kër yi ñi ànd ak Firawna te ñu waroon a ñëw rey si ñi ànd ak Moussa ñu walbati xonq-xonq bi féetale ko buntu kër yi ñee te ñëw rendi leen ba noppi wa innahum lanaa la ghaa'izuna wa inna la jami'un haaziruna te Firawna jóg nag décidé ci rendi Moussa ak ñi mu àndal ñëpp di leen topp bañ agsi ci al bahrul ahmar mer rouge Firawna wër leen gaaw ci seen gannaaw mënuñoo dellu gannaaw mënuñoo jëm ci kanam ndax géej gaa ngi fi ñu ne qala falammaa tara al jamaa'aani qaala ashaabu Moussa inna la mudrakuuna ñu ne ñii daañu jot nañ ba noppi Moussa ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini ni mu wóoloo yàlla ak ngëm gi mu am dëgër gi mu am ba nit ñëpp yox yi ne daañu jàpp mu ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini suñu borom a ngi ànd ak man te dañ ma jaarale yoon te xamagul lu ciy xew waaye wóolu na rek yàlla diggante boobu lañ koy yégale ci ulul azmi suñu borom soog ko digal ne ko dóoral géej gi mu dóor mu kii def yoon yooyu le Moussa mooy ñaareelu bi kon gannaaw Ibrahima Isa xam ngeen mbiram dogoom àggoon na ci amul woon dara ci àdduna mbatt bi mu daan naane ci ndox bi mu daan fekk ci àll bi la amoon benn xeer bu mu daan jeganaayoo ak peñ bu mu daan peñee boppam mu dox ba gis nit kuy peñee boppam loxoom mu sànni peñ ba dem ba gis nit koo xam ne mu ngi njeganaayoo loxoom mu sànni xeer ba dem ba gis nit koo xam ne ñaari loxoom lay ase di naan ci mar mi mu sànni mbatt ma moomatul dara ci àdduna di taxawaalu di waar nit ñi di leen xamal ne alal dafa sax ci xol ngëm yàlla sax ci xol te ñaar ñu wuutee ne safara ak ndox mënuñoo bekk lenn ndab di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu samawaat yi feeg gëleem jaarul ci bën bënu pusa Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci yàlla xam ngeen ni Moussa daanaka genn wàllu nit genn wàllu malaayika la bu ñu nettalee cosaanam ni mu doxe ba fi mu àgg ak ni mu mel ñetti at moom la nekk yonent ci àdduna bi di waare fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna musu cee moom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara lu dul ñi àndoon ak moom Moussa lu Isa la wax Isa loolu moo tax mu bokk ci ulul azmi ku leen juróomeel Nuux yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam moom itam bu ñu ko waxee ngeen xam ne bokk na ci ñi gën a dogu ci yonent yi ba bokk ci ulul azmi Nuux dañ ko daan dóor ba wat ko sànni defe ne dee na su guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jógaat dañ ko daan tiim ak xeer sànni ko ba deret ji sang ko buñ dikkee nemmali ko ba ne jeex na suñu borom dund laat ko xam ngeen ne dund na junni at ak téeméer ñi ne juróom fukk te li mu dund lépp musul noppalu ba ni mu yette gaal googu mu nekkoon itam nit ku xarala ku mën ay métier reetaan yi ñu ko daan reetaan nga xam ne mën na tax ñu bari découragé noox loolu daf ko gën a bi nga xamee ne xool na ba xam ne amul kenn kuy juddu ci biir nit ñi kuy gëm booba la soog a wax suñu borom ko rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran te teewul bi ko suñu borom sante mu fab car boobule jëmbat ko mu ne ko ñeen fukki at da nga koo suuxat bu taat wi fer bi garab gi màggee noonu moom lay suñu borom digal ko mu yett ko gaal mooy gaal gi mu duggoon ba nga xam ne ñi war a bañ a lab ñëpp ci la ñu dugg jamono yooyu yëpp wala qadarnaa nuuhan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin illaa 50 aaman nee ñu dund na lu jiitu tuufaan mi junni at yu manqué juróom fukk dellu dundaat gannaaw tuufaan bi ñii ne ñetti téeméeri at ñii ne ñaar téeméeri at ak juróom fukk ñii ne téeméeri at ñii ne téeméeri ak juróom fukk ay wax yu bari la Nuux bokk ci ulul azmi kon Muhammad alayhi salaam yëpp dañ leen a boole ruu ga ca gën a diis ëpp ca doole gën ca rëy moo leen jiite bu ñëwee ci àdduna day dajeeg ñoom jamono wala ñu topp ci moom ñooñu ñoo war a xeeñtu aw doxinam aku meloom Sëñ Tuubaa ni mu meloon moo di dogu goo xam ne dafa mel ne dogu ulul azmi roy leen dégg nga ci Jazaaw Shakur bu sëñ Moussa Ka di wax ci wala fal wi fasbir kama sabara ulul azmi la ñu fa xaatibante bambay mbër mi fasbir kama sabara ulul azmi ñooñu mooy nit ñi gën a mën a muñ ci àdduna gën a ñeme fitna gën a ñeme coono ngir wut ngërëmal yàlla xam ne dara mun leen a delloo gannaaw ñu boole kattanuk roo kattanuk yaram kattanuk xel kattanuk xol kattanuk leer yooyu yëpp ñu boole woon ko ñu ulul azmi ñoom yonent yi bépp yonent bu mu am sa mbiccum malaan
am na wali bu ci jàppandi ko sëñ Tuubaa wax na ci masaal ku ci naa ne kullu waliyin du tashabbus abat bi zeyli man arsalahu xaqul ahad kon yonent bu nekk am na wali bu jàppandu ci sa mbicc mooy ca ba dëgër dëgg ci sa tànk boo seetee téere tasawuf yi dañ naan la diw ne la kii muusawiyun wala isawiyun wala muhammadiyun wala nga xam ne kon lépp loo xam ne lii ci kaawteef yonent dikke na ko mu ñu tudde ko mu'jiza wala mën na koo dikkee ñu tudde ko karaama xanaa ndax gannaaw alquran ak lu mel ne moom waaye nag su fekkee ne wala maa ngi daje nañ ci ne su fekkee ne yonent bi muy indi mu'jiza boobu dafa ne keneen du ko def gannaaw man beneen wàll yi du ko mën a def waaye bu fekkee nag daf ko def rek te waxul ne keneen du ko def wàll yi mën na ko def loolu du mën a nekk kon benn laaj booba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi ñaanal Serigne Sam mu yàgg fi lool li ñu laaj Serigne Sam nag mooy diggante weeru koor ak weeru gàmm diggante yonent bi ak alxuraan ci maanaa yi ndax dafa mel ni yonent bi moo waajal dañuy laaj diggante weeru gàmm maanaam ak diggante weeru koor ak diggante yonent bi waaw yonent bi ak alxuraan ci maanaam ni ma ko bëgg a laaje mooy dafa mel ni yonent bi mooy waajal nit ba nit ki gëm yonent bi soog di mën a àgg ci alxuraan mi ngi mel ni weer wi ak jant bi dañ ni jant bi du leeral wante weeru di leeral wante jant bi leeral bu weer wi capté lumière u jant bi dana ko mën a sànni ci gox yi lëndëm yi ñuy laaj ne diggante yonent bi ak alxuraan xam nga dafa am fu bari fu ñuy wax ni ñi gëm yonent bi te yonent bi ndax gëm lañu wax ndax dañuy werante gëm yàlla wala gëm yonent bi xam nga yonent bi bi mu fi jógee Abu Bakr Siddiq dafa ni ku gëmoon ñoo xam ne logique la ñu jiital te ñu di ay jullit di boroomi xam-xam nga xam ne lu gën a bari dañ ciy wee àtteb xel ñoo bëggoon a saxal ci doole ànd ak buuri jullit yi ne alxuraan mbindeef la lu ñu bind la xam nga ne xew-xew boobu am na boroom xam-xam yu bari yuñ ci dóor yuñ ci rey yuñ ci tëj kaso ba ñu yàgg ca lool xam ngeen ne limaamu Ahmad ibnu Hanbal dóor nañ ko ci ñeent fukki yar ñu ne juróom-ñett dóor nañ ko ba mu xëm ngir ne ko neel alxuraan mbindeef la lu ñu bind la mu ne wan leen ma benn nas maanaam benn texte muy alxuraan wala hadis bu leeral ne alxuraan mbindeef la lu ñu bind la ñu inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan lu ñu def kay gannaaw yàlla nee na def naa ko muy alxuraan yoo xam ne arab la lu ñu def kay lu ñu bind la mooy leen def bokkul ak bind wan leen ma baatu bind ci alxuraan wala ci hadis ma soog a nangu li ngeen wax ñu ne ko nag waaw maa yaatihim min zikrin min arrahmani muhdathin foo ko teg amul benn zikru te alxuraan mooy zikru bu ñu sos bu leen ñëwal lu dul ñu di ko déglu ànd ak di fo lu ñu sos kay lu ñu bind la mu ne min zikri bi mu jógee bi mu wàccee lawhu mahfuz ñëw ci asamaan juróom-benn asamaan si njëkk si asamaan buñ ko dee wax xëy na jamono bi du ko laaj waaye lu kéemaane la lu compliqué la lu mat a xam la lu ñu war a leeral la ndax da ngeen daan dégg ci téere yu njëkk yi nga xam ne espèce roman la ñu daan wax ne ñuy wax asamaanas xànjar asamaanas përëm asamaanas xaalis asamaanas wurus asamaanas weñ gu ñuul ak yooyu yëpp ñu di ko wax yooyu yëpp jamono bi du laaj ñuy misaal mbiru asamaan ak nam demee ak ni ko nit ñi daan déggee ak ni mu nekk dëgg-dëgg waaye alquran gannaaw ci weeru koor la wàcc ci genn guddi ci weeru koor wi mu di laylatul qadr di lu ñu nëbb gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wàcc ci ba tey nga dellu daanaka ci comparaison maanaam muwaasana bi nga waxoon ci diggante weeru koor ak weeru gàmmu muy alquran ak yonent bi kii wàcc ci weeru koor kii wàcc ci weeru gàmmu kii wàcc ci guddi gi tey kii wàcc ca laylatul qadr moom nga bëgg a wax weeru koor ak weeru gàmmu kenn ku ci ne da nga am sa ay ngëneel ni Sidna Ali tontoon biñ ko ne waaw shu'ara yi maanaam poètes yi ci les poèmes anti-islamiques daal yi nga xam ne bii l'islam ñëwagul arab yooyu déggoon arab trop mën a way ku ci dàq way diggante Imrul Qays Zuhayr Nabixa Antara Omar ibn Kalsum Labid ila axiri yi ku ci dàq way mu ne dañ kat dafa amul
benn taay boo xam ne ci boo xam daw jëm ba nga xam ku ci njëkk kenn ku nekk fa nga daw jëm kenn ku ne mën naa am loo gën a rafetle sa morom ak foo xam ne sa morom la fi gën a rafetle bu ne weeru gàmmu li ci wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi mooy cosaanal bépp yiw gépp xéewal gépp leer lépp loo xam ne njëggal la lu jóge ci yàlla jëm ci mbindeef yi kon mooy cosaanal lépp lu baax kon mooy cosaanal ba tey wàccug alquran ñu ne itam alquran laysa bi maxluqin ci meloy suñu borom yi la bokk mu ngi wàcc kon ci weeru koor kon weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko weeru gàmmu am na weneen weer woo xam ne weneen ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko dañu lamaaw yi dañoo nattable dañu ne laylatul qadr ak laylatul jumaati bu ci gën a màgg ñu ne bi ñu waxee ne kat xayrun min alfi shahrin guddi laylatul qadr ba mu gënee màgg junniy weer it weer yooyu bi ñu koy lim dañoo nocci guddi ajjuma teg ko fee àndu ci ñu ne waaw bu ci àndoon nag wala ñu fab genn guddi ajjuma rek boole ko ci moog laylatul qadr ku ci gën a màgg wala maa yi ngaan xamuñu ko xamuñu nag kon guddi gàmmu màgg gi mu màgg weer li nga xam ne ci la nekk mu di weeru gàmmu weeru koor alxuraan wàcc ci mën nañ ne weeru koor bisam yépp guddeem yépp bu ci nekk dafa am daraja guddi gàmmu mën na ne du bis yépp ba am daraja ji toll noonu maanaam daraja ji mu am mu ngi yem ci bis boobu guddik fukk ak ñaar li tàmbalee ci njël jëm biir bu set mel ne fii nu jëm ci kanam tuuti nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina ñu ne loolu amuñu lu ñu koy yemaleel laylatul xadar nag bi mu gënee alfu shahrin junni weer guddi ajjuma bokku ci guddi gàmmu bokku ci ñu ne nag laylatul qadri afdalu wa laylatul mawlidi ashrafu laylatul qadri a'zamu wa laylatul mawlidi a'zamu wa anfa'u kon mel na li sidna Alioune tontoo woon rek buñ koy laaj poète yooyu guddi maanaam guddi ba weeru gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul qadr ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis donte benn dërëm la mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badr mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu képp koo xam ne waajal nga ñam préparé nga ñam jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan nga xam ne ñu ngi dundal guddi gi daal dajale nga mboolem borom itte yu mag yi jaamu yàlla gi ñu daan jaamu yàlla li ñu daan fàggu lépp mu ngi mel ne booleel nañ la ko jox la ko waxuñu ko ci laylatul qadr waxuñu ci laylatul qadr ne mel nga ne saxaaba yi ci diggante bi nga xamee ne ñi ngi ci jamono yu njàqare yooyu jamono yu metti yooyu jaay seen deret jënde ko yàlla laylatul qadr ak laylatul mawlid weeru koor ak weeru gàmmu benn bu ci nekk daf nga am ngëneel yoo xam ne sa morom amu ko neexul ne bii moo gën bii wala bii gën bii moo tax ulama yi tontu wuñ ci dara yonent bi ak alquran nag liñ la ci misaale ci teggin liñ la mën a wax moo di yonent bi gën lépp lu ñu bind alquran du lu ñu bind ahlu sunnati yépp ci loolu la ñu ànd alquran laysa bi maxluqin du mu lu ñu bind kon melo la ci suñu borom tabaraka wa taala moom alquran ulama yi nag def teqale waaye loolu yépp bidaa la mooy ne xaraf yi ak baat yi nuy bind moom yonent bee ko gën wala du kii wala dafa noo tegtal waxi suñu borom ja wala du moom loolu moom dëgg la dafa noo tegtal alkalaamul qaaimu bi zaati waaye du moom waaye gën a léegi moo dul teggin loolu lañ la ci mën a wax. di Cheikh Sey moo koy laaj mu ne jigéen bu fekkee ne borom këram dafa génn àddina waxtu timis wala ba minuit dafa war a commencé ban waxtu la war a commencé teen bi keneen kiit mu ne waa jàmm gën 3 ñu ne ñu ngi lay sant di la ñaanal fan wu gudd nee na ñoom daal li leen jaaxal mooy sëriñ si
dañ leen a gën a bëgg àddina mu ne kon ñoom taalibe yi nan lañu war a def. jigéen ñi borom këram génn àdduna moom waxtu wu ko déggee rek waxtu wu ko yëgee rek bu fekkee ne mu ngi génnee àdduna Dakar mu nekk Ndar waxtoom ko jote rek la passé du ko fay waaye waxtoom ko déggee bu dee guddi bu dee bëccëg bu dee tibis bu dee fajar foofu la war a tàmbalee leer na defe naa ne ñaareel bi mbiri sëriñ si ay doomu aadama yuy dund ci kaw suuf day nga di leen laaj ngay laaj seen mbir moom lu doy waar la melo yi daal mën a waxtaane melo yi ñu santaane ci sëriñ ak ci taalibe nu mënul ne waaye duñ mën ne sëriñ si nekkuñ ci dëgg wala ñu ci nii wala noonu ndax ñii xam leen ñii xamu leen ñeen xamit seen ba bitti leen xamuñu seen biir kon mënuñu leen a àtte yàllaa leen di àtte bis penc ba sëriñ nag nga xam ne dafa nangu ne sëriñ la sëriñ ñett la cheikhu taalim sëriñ bi jàngale mooy professeur bi kooku li ko war bariwul na am xam-xam bu leer bi nga xam ne li muy jàngale dëgg rek la bu ñu jëmee ci mbiri diine ne xam-xam bu mu tànkee ci alquran ak hadis di ko wax bu leer ànd ak maandu jàngale bu leer lu mu xamul itam bu mu ci wax lu mu xamul na xamal ki muy jàngal ne ko lii kat xamuma ko bu xamee keneen ku ko xamit na ko tegtal mu dem laaj ko kooku kii muy jàngal bu xasee jóge fi moom dem yoonam nekkatu ca ameelu ko dara lim xam mu ñëw di ko sàkku ci moom xamal na ko wàccoo nañu melo yi mu war a melo woo nag ba mën a xamle lim xam li ci jiitu mooy na xam moom mii jàngale na xam li muy jàngale bu rafet bu leer itam ki mu koy jàngal xam ko na ca sonn ba mu xam ko na ko defit ngir yàlla kooku moom loolu rek lañ ko mën a laaj gannaaw cheikhu taalim cheikhu tarbiya ci topp cheikhu tarbiya buñ ko waxee nun jubluwun rek éducation bu profane bi nga xam ne rek yar nit ki ba mu mën a nekk ci àdduna nekkin woo xam ne du sonle du lëjal société bi te du manqué dignitéem du lañ du lor kenn waaye bu fekkee ne tarbiya bi ñuy wax muy ci yoonu tasawuf bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a mucc ëllëg yowmal xiyam am jàmm ci bàmmeel ñetti charte la am kii tarbiya nit ki am na melowum am war a melowoo bu melee ne nit ñi mel rek manqué na charte ba matalu ko ndax dañoo bëgg ci sëriñ waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla wala li gën a bari ci jamono boo ko gisee sa xel dem ci yàlla waxtu woo toogee ak moom it boo fa jógee dolli ko loolu lañ bëgg ci sëriñ cheikhu tarbiya charte nañ ci ni mu xamee l'islam xam sharia na ko xamee nit ñi xam réew yi xam biddewi asamaan yi ak seeni mouvement ak li muy sos ci suuf si xam yàqu-yàqu yi wëndeelu ci àdduna fa muy jóge ak li koy waral ak nañ cay war a mucce xam na muy waxanteeg nit ñi nam leen di yeexe ci yàqute yi ak nam leen di jubbantee kooku cheikhu tarbiya loolu dafa war ci li mu war a xam bokk na ci melo yi nga xam ne cheikhu tarbiya war na koo melo woo bu mu xër ci àdduna muy xër gu ñu xam dañu wax ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ne nooyi bindee fii kon bari na cheikhu tarbiya dafa war a mel ne docteur bi waxtu woo ñëwee ak sa jàngoro dana bàyyi xel ci say at dana bàyyi xel ci ku bari deret nga wala ku néew deret war na bàyyi xel ci borom tàngat nga wala borom sedd bu xamee itam li nga xam ne am nga ci allergie xam yi lay lor xam noo mën a mel ci lekk ak naan ak taayee rek yooyu ci yennati tawat yi xam lam lay tere ak lam lay digal xam ne kon nekkul ne bu malade yëpp ñëwee mu boole leen benn garab benn fajin ndax kenn bokkul ak sa morom jàngoro ñii dañoo bëgg àdduna ñii bëgg daraja ñii tayeel ñii foqalee bëgg lekk ñii bëgg alal torop kenn ñii rëy ñii ñàkk kersa ñii bari wax ci jëw ak rambaaj ak duggalu seen yoon newul kenn ku ci nekk da nga war a xam li nga xam ne mooy jàngoroom nga di ko waar di ko sant loo xam ne lii mooy tax loolu dañ ci moom kooku mooy cheikhu tarbiya ñetteelu sëriñ yi mooy cheikhu tarxiya moom bariwul léeg-léeg lay am ci jamono mën naa amit jamono bu ne waaye du tax nit ñi xam ko jamono bu ne léeg-léeg mu feeñ léeg-léeg day nëbbu li gën a bari ci jamono yi day nëbbu
ndax cheikhu tarqiya day doon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu doon yonent bi moom day nekk al insanul kaamil archétype mooy nit ki mat nit ku mat lay doon nit ku mat kooku benn mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin ca nam yelle ci la ca yelle ci moom benn mu doon ko rek ci baatin rek bu ko doonee ci baatin rek doomu aadama yi duñ ko xam dañ koy umpale bu ko doonee nag ci zahir ak ci baatin benn mu nekk itam malik buur wala mu nekk ku mel ne buur mooy koo xam ne mbooloo mu war a nekk ci suufu buur dana nekk ci moom li ci gën a bari ci jamono léeg-léeg suñu borom dana ko wax loo maay nangam ni nga xam ne bu yónnee yonent noonu la koy wax loo ne maay yonent kooku bokk na ci ay chartam moom it boo nekkee moom mu soppi la boo jaxasoo moom mu soppi la waxtu woo xamee ne gis nga ko sa xel dem ci yàlla ni ma waxoon ci ca bee aw meloom itam daf lay xemmem loo yàlla ay jëfam di la fàttali àllaaxira sëriñ yooyu ñooy modèle yi sëriñ ni nga xam ne nag sëriñ bi noonu la amee melo yu war a meloo am ay charte taalibe yi noonu la ñu mel ñoom it am nañu ay charte taalibe bi war na roy sëriñ bi daf ko war a roy ni ma waxoon sànq ci ruu yooyu ca yow ma alastu ki mu àndal topp ndigalam kon nga xam ne kon sëriñ bi digle ak tere sant nañ ko ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati daf fekk nag muy charte boo xam ne moomu ko moom dong daf ko bokk ak ñi ci des kon képp koo xam ne kii sax nga bakkan di dox ci suuf rek ab sàmm nga boo xam ne daañu laaj ëllëg la nga sàmmoon bu fekkente ne amuloo ay nit yu nekk ci ca suuf di déglu sa ndigalit amuloo soxna amuloo doom amuloo kenn ku aju ci yow say cër ndénkaan la daañu la laaj bu ëllëgee sa bët yi li nga ci mas a xool sa nopp yi li nga ci mas a déglu sa loxo yi li nga ci mas a laal sa tànk yi fi nga ci mas a dox jëm fa sa biir bi li nga ci mas a def sa lamiñ bi li nga ci mas a wax lépp daañu la ko laaj kon ab sàmm nga boo xam ne bu ëllëgee daañu la laaj li nga sàmmoon lépp sëriñ bi nga xam ne nag mat na sëriñ jàngoro yi nu waxoon ne daf koy dindi ci nit jàngoro ku ko am doo ko mën a dindi ci nit ndax bala ngay fajaan da ngaa war a njëkk a wér bala ngay faj nit ki fajal sa bopp fekkee ne sëriñ bi dafa bëgg àdduna war naa xeex ak bakkanam ba dindi ko soog a wuti ay taalibe bu fekkente ne dafa bëgg daraja war naa farlu ci jéem koo dindi jéem a woyof fekkente ne itam dafa bëgg alal naka noonu war na ko jéem a dindi ci xolam ba ci ji bon yi ma waxoon yëpp muy melooy xol yu ban bala nga koy mën a dindi ci nit day dañ ci yow ba noppi sëriñ boobu nag mu wax nag ba tey ñaar la am na sëriñ bi nga xam ne ba tey wasila lañ koy tuddee wasilatu ilallahi ak al wasilatu ila cheikh mooy koo xam ne kii da nga koo seete sëriñ bi nga xam ne moom doy na la kooku moom du koo mën a roy mën nga koo gën sax shérif bi boo ko dee teral ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mën nga koy gis muy def loo xam ne yow doo ko def waaye doo ko ca roy topp woo ko it fonki woo ko it jëmmi boppam jëmmi yonent bi nga ci seet ndax dañu ne sula sidna Muaz moo ko waxoon ne Aboubacar Omar Alioune buñ ñëwoon sàkku ci man benn aajo damay njëkk a faj bu Alioune ba noppi soog a faj seen aajo ak li nga xam ne lépp ma fab Alioune teg ko ci kaw Aboubacar Omar ne moo leen gën ñu wàññi sama daraja lu daal ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal kon xam naa ne Aboubacar ak Omar ñoo gën waaye Alioune laa gën a teral ndax yonent bi ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne wax naa ko ci waxtaan yu bare jàkka ji biir jàkka ji amul kenn koo xam ne dagan na ci yow nga amee cangaay war a sangu nga dugg ci kudul man ak Alioune li ko waral liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonent bi ak sa ahlul bayti dama leen di bëgg a laabal gu sax goo xam ne gu mat lay doon laabal googu ñu leen laabal moo tax Seydina Alioune mënoon a waroon a sangu farata ba noppi mën a dugg ci jàkka ji te bañ ko def ndax laab googu ko yàlla laabal loolu saxaaba yi ci des amuñu ko waaye nag Seydina Aboubacar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne saxaaba yi dañ kenn ko dafa sàkk volontaire ci jàkka ji di seenu sa kër ba mu dikkee dafa ne suddu kulla xooxatin fil masjidi illa xooxata Abi Bakrin volontaire bu ñu sàkk rek ci jàkka ji sàkk leen ko ba mu des bu Aboubacar mu ne suñu borom sàkkul ci suuf si ku jant bi tiim ku gën Aboubacar bu yonent yi wéyee kon li ma waxoon rek ngëneel dana wëndeelu
kii gën ci wet gii kii gën ci wet gii moom la sëriñ bi nga xam ne yow yaakaaruloo ko de bu doon moom dong day doo ko jox addiye doo ko fonk doo ko liggéeyal am na keneen ka ca gannaaw ko tax kooka nag nga ko seete moom ci boppam nag bu melee ni mel mën nga koo gën yowmal xiyaam mën nga koo xettali sax mën nga koo ëpp daraja dafa amoon benn xissa boo xam ne benn waay boo xam ne dafa nekk murid al murid maqaama la ci tasawuf mooy nit ki nga xam ne seet na melooy doomu aadama yëpp woyof gi ñu woyof mu seet boppam xam ne lott na ci farlu ba mucc xam màgg gi suñu borom màgg ak yi mu santaane matal ko ni mu jafee muy seeti ku ko ci tane dem ba gis kum gëm ne kookoo ko ci tane mu jox ko boppam kooku mooy al muridu sadiq benn muridu sadiq boo xam ne dafa dégg benn jëmm bu ñuy waxtaane di wax ay maqaamaam ak xam-xamam ak sañ-sañam ak man-manam ak jegeem yàlla mu dal dem jox ko boppam fekk ne yow waa ji moom wunk sax a ko gën caay-caay rek lay jëfe waaye nit ñi xamuñu ko mu dem nekk ak moom di ko tërbiyewu noppaluwul guddeeg bëccëg boole ko farlu jaamu yàlla xeeb boppam naw kooku ba benn bis xutbul xaws bi génn àdduna ñu fab alwakil bi moo ko war a wuutu wakil bi dañu fab ci al imamaani kenn mu wuutu ko fab ci awtaat yi kenn mu wuutu kenn ci ñaari ay imaam yooyu fab ci abdaal yi kenn mu wuutu kenn ci awtaat yooyu badal bi ñu seet xamuñu kuñ koy jox ku ko yeyoo ñu seet waa jooju gën a farlu ci nit ñi dàq cee liggéeyal ki muy tërbiyewu dàq cee jaamu yàlla gën cee set xol ñu fab ko def ko mu dem ci abdaal yi ba mu tolloo ci maqamam badal bokk ci abdaal yi mu xool xoli bindeef yépp gis sëriñam bi mu doon tërbiyewu mu mel ne nopp jaboot ci kanamu yàlla nga xam ne kon taalibe bi mën na farlu ba gën sëriñ bi bu fekkente ne sëriñ bi li taalibe bi foog ci moom nekku ci waaye jëmmi sëriñ boobu taxul ka nekk ca gannaawam a tax moom kon luy waru garam kii ko wóor ne tanewu ko bu mu ko roy bu mu ne lii lay jëfee kon wàjjiwul dara naa ko jëfe bu mu ne kii dafa sàggan du def nangam man kon soxalul ma di ko def bu mu ne gannaaw diw sëriñ si ñooy def lii man dama koy def ay déedéet bu ko defee rek yàqule moom kay bu mu ko seete dara lu dul rek na ko wormaal ngir sëriñ bi nga xam ne moom ku mat la te moom la féetale boppam kon moom wekkuwul ci kii ca kële la wekku suñu borom nag dafa maye ay mbiram dana ko nëbb ndax dana sàkk nit koo xam ne mun loo koo xàmmee ci jaam ñi doo ko teg ku farlu doo ko teg ci lenn te suñu borom dencal na ko ëllëg loo xam ne bari nañu farlu lool te amuñu ko naka noonu da nga gis ku farlu ci jaamu yàlla ak ci maandu di liggéey fu mu toll di nit ku xam di ko sàmm sharia di ko xam xaqiqa te la ko suñu borom dencal ëllëg bariwul wala ak mujjam sax day ñaaw kon nag suñu borom yuliju leela fi neer yuliju nahaara fi leyli day dugal guddi ci bëccëg di dugal bëccëg ci guddi yoxrujul xayya min al mayit wa yoxrujul mayit min al xayyi day dugal ndund ci biir ndee di génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund kon ay jëfam fi'latuhu daqiqatun laysa tara kayfatan laha allazi tadabbara jëfam kenn mënu koo xam suñu borom rek ko xam moo tax ñu ne laa ta'manu makaida sheytaani qabla firaqi ruuhi lil labdaani bu leen wóolu mukk pexam seytaane feeg roo teqalikuwul ak yaram nit ki feeg mu ngi dund xamagul fu muy mujj ndax seytaane dafa bari doole te waxtu nit ki tàmbalee di bëgg a génn àdduna lay pexem di gën a bari ca lay gën a farloo ci yàqal ko xañ ko tuyaaba jim jaam woon yàlla jaaral ko yoonu dëngate loolu moo tax nit ki fu mu toll nay tiit nay ñaaw njort ci boppam lu dul bu dee jegee nay farlu lu mu def na ko xeeb noonu la du loolu boobu mooy benn laaj bi beneen bi ci des ñu ngi siyaare sëriñ bi di siyaare mbooloo mi di laaj ñaari laaj benn bi mooy li alxuraan di wax al kutubul suhuful mutahhara suhuful mutahhara lay laaj ak bayit bi sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax sapon taqi abwaaba kulla naari tajuudu bi darhami wa dinaari
maanaam juróom-ñaar yooyu lan la ak diggante suhufun mutahhara ak suhufun munashshara. yi ëmb shari'atul mutahhara yonent bu ñëw rek ci ñi nga xam ne wàcc nañ ay alquran maanaam ay téere ci ñoom ñëpp am nañ ko rasul min allah yatlu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyima mooy sharia yi nga xam ne dañ koo tëral ngir jaam ñi war cee jaar suhufan munashshara moom yawmal xiyaam jëmm ju nekk li nga jëfoon lépp muy lu baax muy lu bon yawmal xiyaam daañu ko ubbi wesaare ko ñett bokk na ci béréb yi nga xam ne nee ñu doomu aadama du fa tal dara du fa tal kenn téere yi suy wàcc ñii seen téere dal ci seen kanam ñu jàppe ko seen ndeyjoor ñii seen téere dal ci seen càmmooñ ñu jàppe ko seen loxo càmmooñ ñii seen téere dal ci seen gannaaw ñaar ñoo ñëpp kenn du ci mucc ku njëkk ki rek nga xam ne téere mu ngi dal ci kanam mu jàppe ko ndeyjooram mooy mucc kooku suhufan munashshara mooy téere yooyu suhufan mutahhara mooy yi ma waxoon ne mooy téere yi yonent yooyu nga xam ne dafa ëmb ay sharia laaju ñaareel bi sab'un taqi abwaaba kulli naari tajudu bi dirhami wa dinaari wax la joo xam ne sëñ Tuubaa ko wax leeralu ko borom xam-xam yi nag am nañu ay gis-gis ba fa nga xam ne fa lañ ko mën a méngaleel juróom-ñaar la yii benn yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la yii daañu ko wax yii kenn du ko wax benn juróom-ñaar bu njëkk bi juróom-ñaari aaya Fatiha ngi ci yeneen juróom-ñaari yeneen i aaya yu tasaaroo ci alquran la yenn juróom-ñaari ñi am na ñu ne bismillahi la xam nga soo wàññee xaraf yi gannaaw xaraf yi ñu xasaf bismillahi day daal di nekk moom itam juróom-ñaar te xam ngeen ne dana daal di niru fi muy waxee ne nga wax ba man woon bi xaa yaru mu xaajatan déedéet mën lam yetluha lam yuqbala mu ne lépp loo xam ne tàmbalee nga ko ci lu dul juróom-ñaar yooyu du suñu borom du ko nangu du sotti te du am barke aajo joo ko sakkoo mu faju joo ko sakkoowul du faju boo du bismillahi yoonal nañ ko ci jëf yu bari ba am hadis bu ne jëpp jëf joo xam ne ju am fulla la te tàmbalee woñ ko ci bismillahi aj daaw la maanaam bu dee bu meloon ne xar dañ naan lu njàdde la lu geen gi dagg la lu amul njariñ la daal lu ñaaw la daal maanaam ñu firee ko lu néew barke te xam ngeen ne kon bismillahi rek mooy li nga xam ne sant nañ jullit bi lépp lu muy def tàmbalee ko benn la ci juróom-ñaar yooyu lañ ci mën a wax yi ci des ay secret la sunu boroom ñetti junniy at ñu doog a tën aadama mu njëkk mooy ndax aadama mu ñaareel dafa am na aadama moo xam ne bu fekkee ne moom la ñuy wax benn aadama rek la ñuy wax am na nag maanaam considération boo xam ne buñ ca jubee mën na ne aadama yu baree am loolu mu wax itam ne jaamu ne ñetti junni at te ñu njëkk ten aadama mu njëkk maanaam aadama mi nga xam ne moom la ñuy wax abul bashar xam ngeen ne bu dee ci wàllu science bu dee ci wàllu waxyu moom day dikk ngir waar nit ñi ngir delloo leen ci yàlla ngir yokk leen xam-xam bu leen di jëriñ science nag recherche la ñuy def di étudier di poser ay hypothèse di ko jéem a nu ñu ko waxee ci wala di ko jéem a daal wane ba ne lii nii la xam nga ne kon léeg-léeg science moom du àgg ca lëgg-lëgg ba wax yi moom dana ca àgg science day màgg am na yu bari yu mu umpale woon di dem ci yokkuk jamono ci gudduk jamono ba àgg ca Adama bu fekkente ne dugg nañ ci téere tasawuf yi daanu gis ne Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi wax jëmm jum dajeel ca ba muy wër Kaaba ga di waxtaan ak moom kooka dee woon dellu si jamono yooya kenn xamul kuy Adama mii nu xam ay sekar la yoo xam ne buñ ci duggee du leer jamono bu ci du ko te xëy na du ngeen ko mën a xam waaye bu nee jaamu na suñu borom ñetti junni at te tënaguñu aadama te aadama moomu mooy maami mbindeef yi di nit ñi mën nañ ko dégg ci ku xam tasawuf mën na koo dégg ndax suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindagul jëmm yi bindoon na roo yi bi mu bindee roohu Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne
mooy cosaanu al aqlu lawal bi ca bi mu ci àgg ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëmb ci ay géej yoo xam ne bu ci nekk ay junni at la cay am ba bi ci ruuxi yonent yi di fette ba bi ci ruuxi kummalul awliya yi di fette kummalul awliya yooyu muy géej yooyu nga xam ne ci la daan nuur ay ati at ay junni at géeju qudra ak irada maarifa shafaa hudan aljuudu ba yooyu yëpp jeex ñi nga xam ne seen ruu mu ngi fette woon ci ruuxi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam jamono yooyu muy jaamu suñu borom di ko sàbbaal ci biir ay ahqaab yooyu ci géej yooyu booba ñooñu ña ngay jaamu yàlla ñooñu bu ñu waxee ne jaamu nañ suñu borom téeméeri junni at dëgg la sëñ Tuba loolu foofu yëmu fi wax na fu mu wax ne ajabani rahmanu qabla al xalqi sab'ina alfan ñu ko waxeeti qabla xalqil xalqi suñu borom wuyu na ma juróom fukki junni at te bindagul mbindeef yi ko xamul tasawuf doo ko mën a xam kon loolu lu ñu mën a dégg la waaw ñenn mën na ko wax laaj yi jeex na wala am na yooyu la woon sabul masaani wax tekki tontu woon naa ko mbay xaar waasi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah di ñaan yàlla bàyyi la fi bàyyi la wér-gu-yaram yokk sa xam-xam bu baax jazakumullah xayran mawfuuran gannaaw loolu maa ngi laaj taxdiidu nasli ak tanzimu nasli organisation de naissance ak limitation moom laay laaj gannaaw loolu maa ngi laaj xam nga dafa am kilifa yoo xam ne dañu am lu mat ay fukki soxna te alxuraan wax ñeent soxna rek may la laaj lu ci sharia wax ak taxdiid ak tanzim lan la ci islam wax. planning li ñuy wax planning familial lay wax ndax nit ki sañ na yemale njuram nangami doom lay am maanaam ñaar doy na ma danaa fexe ba du yokku wala ñett doy na ma danaa fexe ba du yokku wala ñeent wala nangam loolu lay laaj lu ci sharia wax tahdiidu nasli boobu am na lu ci sharia nangu mooy mu am sabab bu wér bu sharia nangu sabab bi sharia nangu bokk na ci docteur bi seet la ba ne sëg wér mayu la nga mën a ëmbati doom mu dig la ca ak faatu wala yàqu wala sonn lool bu boobaa boo mënee dañal ko te dañaloo ko bu ca leneen fekkee bu la ca leneen fekkee yaa ko def ñu seet la ñaareel bi ne la boo ko defatee dana la indil jàngoro joo xam ne dana la fitnaal ba tey dana dal di dagan wala mu war sax nga yemale sa njur mi foofu ak nu mu mën a demee ñu seet nag yeneen i sabab yi nga xam ne tax na nit ñi di soow ci yemale am jur yu ci sharia nangu ak yu ci sharia nanguwul ñu daal di am yu ñu ci génne dàq ko fi saa si ci tàmbali bi mooy ki ne dama bëgg a mën a yar sama ay doom te buñ baree duma leen mën a yar te moom kat waxtu wu liggéeyee ba wàcc ma ngay jaar ca grand place ba du seetlu ndax doomam ñibbisi na wala ñibbisiwul du seetlu ndax jàngi na wala jàngiwul du seetlu ndax mu ngi jaar ci yoon wu jub wala jaaru ci kooka bu ne bëgg a yar sama njaboot a tax ma def tahdiidu nasli waxul dëgg yàlla du ko nangu yonent bi du ko nangu ki nga xam ne itam dafa seet ne moom kat sax mën na attan njabootam waaye dafa nay bëgg na daal kontam ci banque di màgg te bañ a wàññiku mu daal ne man daal damay wàññi njur mi ndax li ci war duma ko mën fekk na moom kat buñ ko seetoon daañu xam ne am na lu mu dundale njabootam ba mu doy sëkk waaye nag bëgg a dajale alal rek a tax kooku sharia mayu ko mu def tahdiidu nasli bu ko defee def na lu araam te yàlla dina ko topp tahdiidu nasli ci ay anam bu fekkente ne
doom ji dafa am ba noppi ñu bëgg koo dindi moom leneen la kooku xatara ngi ci ndax sharia ni alquran waxe laqad xalaqna al-insana min sulalatin min tin summa ja'alna nutfatan min sulalatin min ma'in summa sawwaynahu wa nafakhna fihi min ruhi bu ko ji ci suratul hajj mooy ko bari xalaq fa xalaqna al-halaqata mudghatan fa xalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman summa ansha'nahu xalqan akhara doomu aadama bi atwaar lay def wa qad xalaqakum atwaaran maanaam ay étape lay évoluer ci biiru ndey ji fekkee ne dañoo nekk ba doom ji am ba noppi nu bëgg koo dindi waxtu woo xam ne ba mu sosoo ci la gën a jege ba mu sosoo rek moo gën a néew xatar moo gën a néew bàkkaar bu àggee nag fi nga xam ne li wax ñetti weer yi weesu na ko day dal di xaraam ndax bakkan xaj na ci te ñaari bakkan lay doon itam bu fekkee nag dañuy fexe rek ba du am ci jamonoy jaahiliya li jiitu lislaam moom jaahiliya yi ñoom dañ daan rey xale bi bu dee jigéen ba alxuraan ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin te booba ñooñu li taxoon ñu di ko def rek ragalum ñàkk ñooñu la alxuraan tere wér gu leer léegi nag bu fekkente ne nun danoo dox ak xam-xamu adduna ba mu àgg ci man loonu nu mën a fexe ba nit ki du ëmbati benn dañuy wëlbati ci tunjurukaayam wala dañ koy takk yeew wala danoo am appareil bu wala leneen lu mu mën a doon wala ñu dem ba mën koy pikiir lu mu ci mën a doon charte yi ñu waxoon bu fekkente ne nit ki ndax jullit bi dafa xamul wërsëgam fu mu yem li mu am tey mënul xam ndax ëllëg day yokk wala day wàññi ko bu ne itam ñaari doom doy na ma mu am ñaari doom yàlla mën na dogal ñu feebar dee du am dara loolu moo tax bu nu demee ba ci tahdiidu nasli bu nu seetee anam yi nga xam ne sharia daganal na ko ci dem nañu ba am ci ulamaaw yi ci ñi ko ci gën a yombalal ku ne jigéen ji bu xamee ne bu baree njur dana tax mu ñaaw dana yàq rafetaayam sax nee na dagan na mu def tahdiidu nasli xam nga kooku kon woyefal na ko woyefal goo xam ne ba tey mu ngi dollu ci yaramu nit ki ak wéram te ndax jigéen ji dafa am maanaam li wala fi di wax gànjar te gànjaram xëy na mooy rafetaayam dem nañu kon ba sharia may ko ci loolu ci waxi alim bi nga xam ne mu ngi ci fiqhu sunnati imaamul Xasaali la ko askane man nag gisaguma ko ci mbindum Xasaali yi waaye Sayyid Sabiq wax na ne imaamul Xasaali yi wax na loolu bu fekkente ne wax la itam wax ju doyee di la bu fekkee ne daal dindi nañu mbirum wér-gi-yaram nga xam ne ko kon dana ko daganal nu dàq itam ki nga xam ne itte woowul yar njabootam te mu bëgg a làqoo ci ne dafa bëgg a mën a yar njabootam te muñ baree du leen mën a yar tax mu def tahdiidu nasli kooku itam ñu xam ne dàq nañ ko def na lu araam ki nga xam ne itam dafa nay diggante tuyaaba ju bari ji nga xam ne moom la ñu diggee ci njaboot ba Sidna Omar ne sol daal li weñ di ca dox ngir lu ma dundale sama njaboot ba mu ràpp moo ma gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee ndax njaboot dundal leen ak muñal leen ak yar leen tuyaaba ji ci nekk bu fekkente ne waa ji alal ji muy dajale néegu cee dundal njabootam ba tax mu ne day def tahdiidu nasli kooku lu ñu dàq la xaraam na bu fekkee ni itam nooflaay rek la ci bëgg xaraam na bu fekkente nag dafa ne peuple bi ci boppam mooy bari goo xam ne dootuñu mën a dund mën nañoo am ay exemple ci Inde ak yooyu ba tey dana aajowoo ñu seet réew mi nga nekk ndax moom àggagum na foofu wala àggagu fa réew mooma itam ndax loola rek a waral xiif ba rey leen ndax bari ga rek a ko waral loolu lépp lu ñu war a seet la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu laa yuldaxu fil joxri marratayni ku gëm yàlla lëf du ko matt ñaari yoon cim kan bu dugalee loxoom ci kan mi jaan matt ko du ko ci dugalaat li ñu dafa bëgg a wax ne jullit bi dafay am xel di jiital xelam ci lépp lu muy jëf di ca seet atteb yàlla di ca seet lu jub di ca seet njariñ lu dagan waaye nit ñi wéy ci lii rek nga dal di cay wéy jullit ku gëm yàlla du ko def ndax adduna bi nit ñi dafa am ay xew-xew yoo xam ne du ñu xam li leen koy indil ñu def ko ci xeli nit ñi ñu di ko waxe ñu toogub diir leneen xew wala lii dañ
yooyu yëpp lu bu ma waxee sànq ci cheikhu tarbiya ni leen war naa xam xew-xew yii ñëw ci réew yi ak fa muy jóge ak la koy fekk ak biddiwi asamaan yi taasir yi ñuy def ci nafsiyaati doomu aadama yi ak seen i amsija maanaam seen i tempérament moo di ne dafay dellu ci wax ji sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muminu laa yulduqu fil johri marratayni jullit bi lu ne kër ne këpp na teey ba xam fu mu jógee fu mu jëm lii bala ciy ànd na seet fu mu ko jëme na seet gannaaw bu mu seetee attef sharia ba xam dagan na wala daganul bu nu jàppee rek ay exemple ci ay réew ñu ne xiif baa nga fay rey ay junni nanu seet bari gi ñu wax ndax dëgg la bari gaa tax wala déet wala lana ndax bu bari ga dañee xiif ba dana dañ wala déet li ñu waxoon itam ci geenu jamono dee bu bari bi loolu ñëpp xam nañ ko léegi fi mu nekk réew yu bare bari bis bu nekk dañuy lim ay téeméeri yu dee ni ñu ko waxee woon rek dee gu bari googu ak xare yi mën naa wàññi nit ñi bu baax a baax moo tax sharia dafa xamal nit ki ne ko lu sori bu ko séenu mooy ak ta'wilul ba'id sharia daf ko dàq ta'wilul qarib la ñu nangu nit ki daal am na wér-gu-yaram goo xam ne gu dëgërul la bu ëmbatee dana feebar wala lu mel noonu yoo xam ne yu wóor na ko moom la sharia di daganale mu def tahdidu nasli waaye taawil lu sori loo xam ne xamul dana ca àggam déet wala buy àgg jamono bi dana fa soppiku ba loolu dootu demee noonu wala déet sharia mayewu ko kon tahdidu nasli dana dagan dana xaraam danañ ko sib daañu ko digle muy lu war itam dana war ci bi nga xamee ne bakkan aju na ci dana dagan bi nga xamee ne lor newu ci kii de newu ci waaye dana xaraam bi nga xamee ne amul dara lu ko def tabrir maanaam lu ko justifié amul nu def ko bu ñu ko defee ngir suñu bànneexu bopp benn nu bëgg a ñoŋal suñuy alal wala nu tayyeel wala di daw yi fare wala nga xam ne dañ koo wax te woote loo xam ne nekkul ci nun loolu lépp yoon daf koy xaraamal jullit bi daal kon na seetantal kaa bi mu nekk moom kon buñ ko daganalal ci ñëpp buñ ko araamalal ci ñëpp buñ ne ñëpp nañ ci jàll jublu nanu seet am na ñoo xam ne ñi dagan na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii war na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii dañoo war a seet seen bopp xëy na dañ koy sib ci ñoom wala day araam ci ñoom noonu la waaye dafa ami détail mun loo rek ne tahdidu nasli dagan na ku ko def ku ko wax xamuloo la nga wax wala xaraam na rek déedéet ay kaala am asalaamaaleykum lu ñaari laas te yooyu la woon seen jëflante nan la war a fan la war a yem borom kër mën na yóbbu soxnaam àjjana soxnaam mën na yóbbu borom kër àjjana baay mën na yóbbu doomu àjjana doomam mën na yóbbu baayam àjjana xarit mën na yóbbu xaritam àjjana mu ngi aju ci ki texe rek ba darajaam àgg ci rammu mën a rammu fekkee ne jigéen ji moo gën a farlu góor gi gën koo jub gën ko xol gën koo nangu jaamu yàlla mën na koo rammu ëllëg neneen ni nit ñi waxe nag naan jigéen borom këram a ko yóbbu àjjana mat na seetaat yóbbu àjjana bi du ci àggi ne dafa am sañ-sañu ne ko rek ñëwal dem àjjana déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sañ na ne borom sañ na ne soxnaam bu fekkee ne gis na ci lor bul woor warula woor bu wooree mooy ne yàlla waaye nag du kooru farata bu dee kooru ngàtt nga wala jullit ngàtt nga waaye farata moom kenn mënu ko yóbbul kenn du kenn ku ko mën a yóbbul kenn kon waxuñu ko bu fekkente ne nag jigéen ji woor na weeru kooram matal julli juróomam wattu boppam mooy mu maandu topp borom këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moo ko wax bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu tàbbi bu ko ci soob kon noonu wa ataat zawjaha mu topp borom këram kon bu ko defee borom këram yóbbu na ko àjjana waaye moom moo yóbbu boppam àjjana ndax moo jëfe li tax mu yóbbu boppam àjjana ñu boole itam jigéen ji nga xam ne dana jaamu yàlla waaye dafa dëng toppul ndigalal borom këram juróom-ñeent ñi nga xam ne laaraaf la ñuy dem boole nañ ko ci tey yóbbu àjjana nag nit dana yóbbu nit àjjana xaritam nit dana yóbbu nit àjjana noonam nit dana ko yóbbu àjjana Seydina Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom may na ma yomal xiyaam ñi ma bañ ñëpp maa leen dugal àjjana ñi ma bëgg ñëpp maa leen dugal àjjana mu ne ñi ma bañ ñëpp li tax ma di leen dugal àjjana xekkam bi mooy ñu xam ne maa leen gën foofu te bu dul woon a man duñu dem àjjana kon biñ ma bañee dañu ma gorewul maa leen gën a gore loolu moo tax loolu gis ngeen kooku moom hadis yi bari na
ne yomal xiyaam yonent yi daañu ramm malaayika yi daañu ramm borom xam-xam yi daañu ramm awliya yi daañu ramm jullit ñu baax ñi daañu ramm doom yi seen waajur gërëm daañu wallu daañu ramm ñoom ñëpp daañu ramm mi nag dañoo rawante buñ ne ulama yi daañu ramm ulama yi ay catégorie lañu awliya yi daañu ramm awliya yi ay catégorie lañu am nañ ñoo xam ne suñu borom xamal na leen fii ci àdduna da nga ramm diw ak diw ak diw wala da nga ramm nangam lu toll ne nangam ñu xam ne suñu borom xamal na leen ko kon buñ ne borom kër mën na yóbbu soxnaam àjjana soxnaam it mën na yóbbu borom këram àjjana ndax mbir mi moom doon leen dong la topp yàlla def say warugar rek boo amee ngërëmale yàlla da nga mën a ram muy góor gi muy jigéen ñi mën nga am ñëpp ku ci la mën nga am sa morom waaye nag jigéen ji la ñu sant mu topp góor gi jigéen ji la ñu ndax ñaar ñu ànd wala fukk wala ñett war na am ku jiitu chef ma mënu la ñàkk rawatina lu toll ne famille yu lëm faaw mu am ku jiitu góor gi nag la yàlla jiital ci ni mu xamee donte du ngëneel du lenn lu dul bind bi ko yàlla bind yàlla góor la bindee bindu mu war a am autorité ndax moom la jox charge yi ëpp loolu moom ñi ko bañ sax nangu nañ ko ci seen jëf